yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabi bi ñu wax Kaab ibnu Ujzata radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis ñëw na ci saxiix ibnu Hibbaan. Kaab mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ne innahu laa yadxulu aljannata laxmun wala damun nabata min suxtin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yow Kaab xamal ne yàpp ak deret boo xamante ne dafa saxee maanaam dafa juddoo ci yaramu nit ki ci lekk lu xaraam dafa lekk lu ñu xaraamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne du dugg aljanna. ci xadis bi mu ne annaaru awlaa biha safara moo gën a yey ci yàpp boobu ak deret boobu nga xam ne dafa saxee ci lu xaraam. moo tax dañoo war a bàyyi xel bu baax li ñuy dundee surtout ñuy jouer carte yàlla ba mu koy xaraamal daf ko booleeg ci benn aaya ak sàngara. yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru ba mu waxee sàngara rek carte la ci teg. bépp jeu boo xamante ne dafa am chance kii mooy perte kii mooy gagné rek loolu dafay dugg ci carte muy pari foot bi muy naar bi muy xbet muy xawma yeneen ak yeneen. waaye bépp jeu muy damier yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ci benn xadis dafa ne man laiba bi nard koo xamante ne dangaa jouer li ñuy tuddee dice mooy lido yonent bi mu ne dafa mel ni dangaa jël sa loxo bi nga dugal ko ci yàpp mbaam xuux nga lekk ko. feneen fi ci beneen riwaaya mu ne dangaa mooy yàlla wàcc ci abul qasim muy man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. donc jaru ko. lan tamuuta nafsun illa ida stakmalat rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. yàlla moo ne jibril neel yonent bi amul benn bakkan buy dee lu dut ne wërsëgam ci kaw suuf daf kaa matal ba mu jeex na gaa yi ragal yàlla te wutin wu rafet wutin wu ñaaw du la tax a am li nga waroon am rek ngay am. léegi bu fekkee ne li nga waroon am rek ngay am ba pare nga uti jee ko ci façon boo xam ne dafa xaraam loolu wayadi la. jeunesse bi nag surtout jeunes yi yenn saa sax nga gis ay pères de famille yoo xam ne ci loolu la ñuy dund ci PMU ci 1xBet ci ay pari foot ak yu mel noonu di ko dundalee seen njaboot yi kenn xamul danger boobu nu mu toll. parce que yow non seulement sa yaram bii yonent bi nee na safara moo ci gën a ñeel yonent bi moo ko wax waaye sa njaboot gi nga xam ne ñu maanaam ay innocent lañ defuñ dara nga dem di leen utalil lu xaraam di leen ko jox di leen indil problème ak seen borom suba yawmal qiyaam. nañu ragal yàlla te àdduna bañ ñoo këf. waaw dee ci ngor moo gën yenn yi surtout nag yi nga xamante ne dalay yàkkal sa àdduna yàkkal sa alaxira. nañu bàyyi carte dafa xaraam yonent bi lim ci wax ci ay xadis kenn xamul nu mu toll alquran ñëw saxal ko. yal nañu yàlla musal yal nañu yàlla sàmm yal nañu yàlla may tamit gëm yàlla ak wóolu koog doyloo ko yal nañu yàlla may doylu bi jaahi rasulillah inda allah